أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkk ci yéen di wax Serigne Malick Mbaye ne ko waa alxaqu saabit yëpp ñu ngi lay xaar bismillah 22h jot na heure bi nga mujjoon a ñaan ngir ñu yóbbu ko ci incha allah. naa boo nuyoo rek ñu daal di door bu soobee yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki alxaqu saabit wal baatilu zahiq noo ngi leen di nuyu ak ziyaar yi yell sunu digganteeg yéen di leen balu xaq di leen ko baal di ñaan buur subhanahu wa taala mu boole na ko di jéggalu nag awalan ci melokaanu kàddu gi dafa xaw a am jafe-jafe démb ak tey ndax rek ay coono waaye fa lillahi alhamdu wa shukru jàpp nañ ni lépp yiw la ñu nuyu Sëriñ Fallu Silla mii nu am yéenay siq ak moom waxtaan waaye itam nuyu mbooleem ko xam ni yaa ngi topp waxtaan wi incha allah ñu am yéenay waxtaane mawlidu nabii aamatan wa xaasatan dekkal gi ko maam Cheikh Sidil Hadj Malick dekkal fii ci sunu boor yi loolu mooy tomb waxtaan wi tey incha allah buñ ca boolee temu gàmm gi ren incha allah lu xaj ci waxtu rek ñu tënk ci sunu kéemtalaayal kattan sëriñ Moussawa. waaw kay sëriñ Malick Mbaye boole jërëjëf ñu ngi lay nuyu xam naa xataay bi di ñi danañ la comprendre rawatina ku dégg baat bi xam ni du ci yow waaye ci jamono ji la liggéey benn toll macha allah ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la ndokkeel sëñ Malick xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi rek dañuy daal di door jotaay bi te mu gàmm gi ren mooy jàmm ak civilisation l'islam waaye dama yaakaar loolu day tem la lu yaatu bu buñ ci teelee dugg damay ragal duñ mën a laal tomb yi ci des kon xam naa incha allah ñu xam ni loolu mooy temu gàmm gi ren kon moom la ñuy mujjee buñ dee amal ab jotaay itam jotaay ba ca topp loolu dana ci bokk incha allah sëñ Malick ñu ngi ci weeru màgg weeru tedd weer woo xamante ni moo gën ci weer yi weeru amam solo naam bi ngay am ngant nii sax daa fekk waa Zik FM wax ma ni ma dañuy jàngat gàmmo màggal gi bokk bëggoon ma tàbbi ca nga xam ne bi ñuy tàmbali dama bëggoon bu ma la yéree rek bu ma la laajee ba ngay kii ma profité dugal fee dara waaye yàlla dogal bi nga amee ngant fa laa ne ba yaakaar naa 21h40 wala 35 kon suñu laaj bu njëkk mooy Cheikh Sidi Hadji Malick ku ne xam na cër bu màgg bu rëy bi ko yàlla jagleel ci gàmmo ba bés tuddee gàmmaru xel dem ci Tiwaawoon waaye avant ñuy àgg ca bésu gàmmu sëñ Malick fan yii ñu ngi ci fani burdu sëñ Malick luy burdu sëñ Malick pourquoi burdu nga xam ni moom bu weeree tàmmere rek ñu door ko burdu buñ ko doon firi jëmmi burdu ji boppam lan lay tekki burdu lan moo fa nekk ba waral ñu jagleel ko bis yu bëree bëri doogu àgg ci gàmmu burdu moom lu suñ mag ñi gisoon. tabarakallahu sëriñ Fallu Silla ñu jaajëfalaat la bu baax ñaan yàlla liñ ciy sàkku rek te mooy aw yiw ak ngërëmal yàlla gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu mag ñi yàlla nañ ko ci yàlla defal sëriñ Fallu burdu ab téere la boo xam ni dafa feese tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gu kawe waaye du moom dong du tagg gi dong
burdu dafay téere bu barkeel waaye du barke gi dong. burdu dafay téere boo xam ni téere bu neex yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama waaye du loolu dong. waaye burdu yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallama daf ci participer ndax bi ko boroom di def yéenay tagg yonent bi muy tawassulam ci moom ngir ñaan boroom bi subhanahu wa taala mu saafaral ko jàngoro ju ko daloon te të ay docteur ànd ak lépp mu xam ni docteur yi sax day buñ ci mënoon dara moom yaqiin gu wér am na ko ci ni docteur yi fooy jaar la rek per yi nga naan reen yi nga naan waaye lay faj moom newul ci per yi newul ci reen yi waaye ma nga ca loxo yi subhanahu wa taala. bi mu gëmee loolu la gëmaale ni kon mën naa wér sans naan garab sans jambi reen. mu xam ni kon yàlla la amal affaire yàlla la war a ñaan waaye mu xam ni yàlla loo koy ñaan bëgg mu gaaw jaaral ci soppeem bi muy sayyiduna muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Fallu bi mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tagg ko tagg goo xam ni tagg na yonent bi ba tàyyi avant imam Busayri ni tagg na yonent bi ba tàyyi ci jamonoy imam Busayri waaye ni tagg na yonent bi ba tàyyi gannaaw ñëwug imam Busayri waaye taggam wii mu ko tagg ci burdu néew na ku ñëwaat gannaawam di fi taggaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba daaneel te abboo waxin ca burdu muy téere boo xam ni bi ko imam Busayri de taalif ngir def ko muy tawassulam ngir ñaan yàlla mu saafaral ko jàngoro joko daloon jàngoro la joo xam ni nee nañu alphalygie lañ koy wax moom ngeen di wax paralysé am ñu koy wax rek chalal moom la olof naan sem waaye genn wàllu yaram mi moo xam wetu ndeyjoor waa wala wu càmmoñ wa moo paralysé mënatu la jóg fi mu tëdd lépp fi mu tëdd la koy defe wet gi paralysé boo ko doon seel ak lanset du nàcc ndax dundatul feebar boobu nag yàgg ci moom te docteur yi la ni na def tawasul ci yonent bi ngir yàlla saafaral ko boo seetloo téere bi muy tàmbale dafa jëfandikoo loola ñuy wax tajriid jàngkati luxa yi ñi jàng ilmul bayaani wal badi' ñoo koy jàngale léeg-léeg nit kuy wax def jëmmam ñaar jenn ji di wax ak morom mi looloy tajrid jarada min nafsihi shakhsan akhar moom loola lay junj ci bopp téere bi mel ni dafa xaaj jëmmam ñaar jenn ji di am question yu muy posé jëmmu jeneen ji ci amin tadakkuri jiranin bizi salam mazajta daman jara min muqlatin bidam mel na day laaj jëmmu ji dafa am feebar bu la dal
feebar bi yaa ngi ko booleeg ràñngooñ yuy walwali bare gi àgg na ci dootul sax ràñngooñ kese waaye deret nga ci boole sa xol bi itam mi ngi gañ-gañi waaye itam yaa ngi nii jeex tàkk songoŋ waaye itam yaa ngi nii sa bët yaa ngi xóot lool ndax xam naa ni gëj ngaa nelaw lan moo la dal la bëggoon nga wax ma ko xoolal genn wàllu jëmmam yi paralysé lay junj ci boppu téere bi moom it mu xaj jëmmam ñaari xaaj jenn ji di laaj morom mi ba yàgg mu ni ko waxooma li la dal waaye jàpp naa ni cofee la dal dama xamul nag ay dëkkandoo yoo gisatul la wala dëkk boo miinoon tuxoo fa la wala daal lu mën a xew waaye wóor na ma ni feebar bii la dal li koy faral di joxe mooy soppu koo gisatul soppu koo déggatul waaye ki muy laaj tontuwu ko ba ci biir nag laaj na ko laaj yu bare ba yàgg rek jëmm ñi ni woon meng ni nemm di dégloo mel ne ku tontu ni ko aha kay li nga foog moo am dara daluma lu ma teg lii lu dul cofeel googu ndax am na ku ma sopp bëgg koo gis bëgg a toog ak moom bëgg a wax ak moom bëgg a jëflante ak moom mënatuma ko daan naa def sax yàgg gu mu yàgg ci samam xel yóbbee na ma su ma tëddoon moom lay gént waaye léegi gént googa sax amatuma ko ci moom mënatuma ko gis jëhratan mënatuma ko gis manaaman loola daal xam naa ni moo ma teg ràñngooñ yi ak xol bu jeex bi waaye itam ak sama songoon gi ca la koy wax ni na am aha kay li nga foog moo am sara tayfu man ahwa fa arraqani ki nga xam ni moom laa soppoon bëggoon ko gis bëggoon ko dégg bëggoon suma làmbee daj ko fi sama wet amatuma ci moom loolu waaye tëddoon gént ko sax léegi amatuma ko sara tayfu man ahwa fa arraqani tayfu bu ko arab yi waxe mooy lool ci biiri nelaw la lay dikkal muy gént goo xam ni ka ngay gént mooy koo xam ni cofeel moo leen lié moom ngeen di wax mbëggeel bu dee gént rek te du mbëggeel la ñuy wax ar ruya waaye bu dee nag gént gi koo amal relation mbëggeel moom ngay gént loolu la ñuy wax tayfu mu ni nag loolu sax amatuma ko ci moom waaye Sëriñ Fallu mu tegal ko ca ni ko wal xubbu yaataridu ladati bil alami cofeel nag yàgg naa teg boroom lii léeg-léeg rek mu neex ndax ka nga sopp nga gis moom nga dégg moom nga daj fi sa wet waaye léeg-léeg itam mu naqari te naqar googa ka nga sopp moo la koy teg wal xubbu léeg-léeg cofeel yaataridu ladati dana kar bànneex yi waroon a am kese dana ko kareek dana ko gaareek bil alami ci ay metit waaye gis nga booba mi ngi jiiñ feebaram bi sopp kum gusul te muy bëgg def tawasulam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na cofeel ci moom waaye itam bëgg na koo gis nag bu ko mënta gis jëhratan mu gis ko boog mu gis ko boog mu gis ko boog manaaman noonu la continuer ba buntu booba jeex dem ci ñaareelu buntu bi leeral ci bakkan ak yàqu-yàqoom waaye dem ci ñetteelu buntu bi nag def ca la ko taxoon a jóg te mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir buntu booba nag lay dem di tagg yonent bi di ko tagg di tagg sallallahu alayhi wa sallam ba àgg foofu nee na naa wéer xalima gi te noppalu tuuti door a wéyale ba mu wéeree xalima gi ndeke for na bët
ni gam-gam as ndiir ci biiri nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni seef ci kanamam manaaman ci gént gi dal di jël loxoom bu tedd ba moom yonent bi daa di teg fay tolloog mbagg ma ca wet ga paralysé woon di raay ba ca baaraamu sànq lañ ba ca tànk ba feebar ba dal di teqalikook moom ba set wecc waaye gis nga sëriñ Fallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko fi nga yam ci way wi mottali ko booba imam Buseyri ngi yam ci bayit bim naan fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun mi ngi ci biir burdu bim ne imam Buseyri mottali ko imam Buseyri ni ko danaa ko mottali booba xëy na am na ngànt booba xëy na bëgg na bu ñëwaatee rek mottali ko sallallahu alayhi wa sallam faf ko mottalil ni ko mottalee ko boog wa annahu xayru xalqillahi kullihimi loola waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir burdu mu daldi jël mantoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir gént gi daal di ko sàngee imam Muhammadul Buseyri imam Buseyri bi mu yewwoo ci nelawam yooyu lim gént fàttewu ko waaye muy xool ba xam ca gént rekk la yam walla itam lu rayel la ci la daal di jéem a jóg taxaw te gëjoon na ko man mu jóg taxaw cër yi nangu mu gësam wet gi deewoon ndax paralysé cër yépp nangu mu tànqal boppam ndox sangu ji ñëw jàpp ñëw julli te yépp gëjoon na ko man cër yépp di dox mu xam ne ay la yewan ci gént la ko amee waaye du waxi gént rek xaqiqatan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis loolu lu ñu lay tënkal rek la ci burdu ak cosaanam loolu nag moo waral turam woowu ñu tuddee téere bi muy burdu mbubb mi ko yonent bi sànge woon terale ko ndax tagg wu rëy wi mu ko tagg te gor nag boo ko taggee mu teral la te gor gooy tagg mu di la teral gënu la tabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gënu la nekk gor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tagg na ko tagg wow duma ni kenn mësu ko tagg de waaye tagg na ko de tagg na ko lool ci biir burdatul madih yonent bi terale ko fajal ko jàngoroom jooja waaye terale ko sànge ko mbubb mooma ñu tuddee téere bi burdatul madih loolu nag bam ca jàllee mu mottali téere bi def ko fukki buntu wax naa la buntu bu njëkk bi xasal la ci def wax li ko tax a jóg cofee la ko gaar kim sopp la gusul ñaareelu buntu bi mu def ko ci bakkan ak yàqu-yàqoom ñetteelu buntu bi mu tagg ci yonent bi ñeenteelu buntu bi mu jàngale ci juddoom ga moom sallallahu alayhi wa sallama yenn nat ya ca xewoon waaye juróomeelu buntu ba la ñu jàng tey mu jàngale ci ay xar baaxam ay mu'jizaatam waaye juróom benneelu bunt ba mu jàngale ci alquran ak i kéemaanam waaye juróom ñaareelu bunt ba mu jàngale ci riñaanam ga suma juumul juróom ñetteelu bunt ba mu def ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dafa tawasul ci moom waaye juróom ñeenteelu bunt ba wala fukkeel bu bunt ba mu def ca ay tawasulaat diggam ak boroomam ñaanal boppam ñaanal jullit yi ñaanal mboolem umma al islamiya daal di mottali téere ba muy fukki bunt Seydi El Hadji Malick burdoo ko mag bi mu ñëwee moom itam gis li ko yàlla won ci guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu daldi am yéene di dundal guddi googu xam naa di nga ci ñëw fu mu ko dooree kañ la ak ñum ko àndaloon ak kañ la ko woote waaye mu ni comme téere bii téere bu neex yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama
bu weeru gàmmu teroo rek comme fukkeelu guddi ga ak ñaar mooy guddi gàmmu ci wax ji gën a siiw, man guddi gu njëkk ci weer wi dinaa jàng benn buntu ci burdu, ñaareelu guddi ci weer wi ma jàng ñaareelu buntu burdu, ñetteelu guddi ma jàng ñetteelu buntu, ba fukkeelu guddi gi ma jàng fukkeelu buntu ba burdu bi jeex, fukki fan wala fukki guddi jeex. fukkeelu guddi ga ak benn Sidi Hadj Malick tuddee ko bisu noppalu bi, ngir wàcc nag ngir dundal bisu fukkeel ba ak ñaar gi nga xam ni moo gën a siiw ci waxi boroom xam-xam yi ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. waaye Sidi Hadj Malick Sëriñ Fallu xam nañu xel ni bari nay téere yuñ mënoon a jàng ci fukki fan yi, ndax am na bum tuddee xilaasu zahab fi siirati xayril arab, fanweeri buntu la, daanaka daa ca fekk ñaari buntu yoo xam ni benn bu ci nekk mu ëpp burdatul madih. am na laamiya, am na nuuniya, am na taa'iya, lim tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay téere yu ëpp burdu kenn xamul na mu toll, waaye mu teg fi yooyu yëpp ni jël leen burdu. loola ak modestem la, waaye loola ak mën a yaatalam la, waaye loola nangul borom cër ab cëram la. Cheikh Sidil Hadj Malick bi borom xam-xam yi songee rabiul awal, am ñu ni rabiul awal la yonent bi juddu, waaye guddi gu njëkk ga la, am ñu ni déedéet guddig ñaareel gaa, am ñu ni gu ñetteel gaa, am ñu ni ñeenteel ba la, am ñu ni juróomeel ba, am ñu ni juróom benneel ba fukkeelu guddi ga ñëpp guddi yëpp am na ñu ko jiiñ. fukkeelu guddi ga ak benn kenn tudd ko, fukkeelu guddi ga ak ñaar ñi ëpp ca jooja lañ jàpp. Sidi Hadj Malick ni man wuute ji duma xañ guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal ko ngir am yiw wa ca ne. naa jàng ci guddi gu njëkk gi am nañu ko wax benn buntu ci burdu muy gàmmu, ñaareelu guddi am nañu ko wax ma jàng ñaareelu bunt, noonu la def ba jàng fukki bunt yi dëppook fukki wax yee. fukkeelu guddi ak benn kenn waxu ko, mu tuddee ko bisub noppalu bi, waaye nag mu ni waaj leen yéen samak njaboot te jege si fukkeelu guddi ga ak ñaar ñu àndandoo ko, ñu dundalandoo ko. Alxaaji Fallu Silla lii mooy cosaanu burdu, lii moo ci yee Seydil Hadji Malick mu yeenu ci. maa ngi lay déglu ci laaj yi nga cee toftal incha allahu taala, maa ngi jéglu ci guddal gi. waa kay jërëjëf sëñ Malick Mbaye Bollé, xam naa ngir njëkkanteeg waxtu yi, waaye man gis naa ni burdu rek doyoon na sëkk jotaay bi, waaw doyoon na sëkk jotaay bi. waaye ngir njëkkanteeg waxtu rek suñu ñaareelu laaj sëñ Malick mooy Cheikh Sidi Hadji Malick lan la jublu woon ci woote gàmmo ak kañ la woote gàmmo ak woote bu njëkk boobee ñan la ko àndaloon. Cheikh Sidi Hadji Malick li yàlla dogal mooy bu ñu tuddee gàmmo fii ci réew mi ak faneen fulut ci réew mi te fekk ngay ko xam Sénégal xel daa dem ci moom. lan la jublu woon ci woote gàmmo ci dëkk bee di Tiwaawoon, lan la jublu woon ci itam ànd ko ak nit ñi ba tax mu woo leen foofa, waaye kañ la woote gàmmo ak ñan la àndaloon woote bu njëkk boobee. tabaarakallahu Sëriñ Fallu Silla ñu ngi la jaajëfalaat bu baax a baax. Seydil Hadji Malick lan moo ko sóob ci woote gàmmu ak kañ la ko woote ak ñum ca àndaloon. kañ la ko woote dañu lay wax ni la 1900 la ko njëkk a def. bam koy def mook maam alxaaji Rawxaan Ngom mu paal ñoo ko ànd. ñoo toog ba suuf sedd rek noonu mag ñi daan def di waxtaan seen waxtaanu
yàlla bàyyi ba suuf sedd ñuy waxtaanu sëriñ ak taalibeem. Seydil Hadj Malick ni Maam Rawxaan dafa mel ne tey nag muy guddik juddug sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. ni ko daan naa ko màggal nag waaye comme tey fi la fekk nañ ko ànd. na ma ko daan màggale mooy jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo ne loolu de guddi gu ne Cheikh Seydi Hadj Malick mi ngi ko daan def waaye nag guddi gii moom mu def ko lal ca yéeney màggalee ko guddi gi, lal ci yéeney santaat yàlla mi nu xéewalewaat jëmmi yërmande te mooy sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam yokkaat ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci la daan ni Maam Rawxaan naa jàng xaaju kaw bi ci kaamil bi, nga jàng xaaju suuf bi. keroog noona lanu gàmmoo mook alxaaji Rawxaan Ngom mu paal. loola mi ngi am année 1900 année 1900 la lii am. atub ñaareel ma nii lañu defaat waaye am na ñeneen ñu carax Maam Rawxaan. waaye atum 1902 nag la Seydil Hadji Malick def gàmmam gi officiellement, bi maana 1901 daan na ko def lu ko jiitu moom sël ca fa muy jaamoo yàlla. 1900 mu ànd ca ak Maam Rawxaan Ngom. 1901 am na ñu ca dolleeku. 1901 nag ba mu jeexee ca la ni bis bii nag buñ ca yàlla yóbbootee bëgg naa ku ne nga woo sak njaboot ñu àndandoo ñu dundalandoo ko, ndax lii kat yiw a ngi ci woo xam ni ku ne xaj na ci. fa la waxee baatam bu siiw boobu ni fii ba góor saane ma nga ci biir Jolof. fu ma fi am njaboot, fu ma fi am mbokkum taalibi bëgg naa bu bis bii jotatee nañu daje ci benn ëtt ñu dundalandoo guddi gi, fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem, nafaraat ay jikkoom, waaye itam tooyalaat sunu xol, sunu cofeel ci moom yokkuwaat. loolu mi ngi ko def officiellement 1902. bind na ci téereem tuddal naa la ko sànq muy laamiya. téere bi mi ngi ko tudde ad-durrul yatim wal jawharul jasim, waaye comme xaafiya ba ay laam la moo tax mu siiwi rek laamiya, comme ni ngay déggee miimiya, nuuniya, raiya, taiya ila axiri. laamiya boobu nag dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci dafa muy judd ba muy leer dong la leer ga defal yàlla ak la yàlla defal leer ga. mu wax ca lëf ba indi leer gi nag ci ndiggu ay maamam yu góor ak i ruxumu yaayam wala maamam yu jigéen, waaye nag di ko topp, di ko gunge, di ko tagg, waaye di ko gën di jegesil ba tudd nag ak juddoom ak feeñam jamono. wax ya ca xew yu bare yu xewoon ci juddoom ga. foofa nag la wax bayitam bu siiw boobu ba kuy gàmmu tey bayit ba ngay tudd muy ala azimu laylal wiladati xisbata iza lam yakun naxwa alxaraami odoolu. wax naa biig ni Seydi Hadji Malick dani ala xaraf la woo xam ni boo ko doon tolloleeg wolof danga naan mag mu dajalee njabootam
ba ñëpp ñëw mu jug taxaw moom mag ma daldi xulli ay bëtam daldi yëkkati baaraamam ca kaw njaboot gi yëpp di ko xool ak di ko déglu mu ni dama ni googu nañu koy dégge ak nañuy dégloo la ca war a topp looloy tolloog alaa gii ci arab maam Seydi Hadj Malick ubbee way wi bam ne dama ni ñëpp di ko déglu mu ni azimu màggal leen laylal wilaadati guddik judduk sayyiduna muhammadu sallallahu alayhi wa sallama waaye xisbatan Sëriñ Fallu Seydi Hadj Malick bi mu ne màggal leen foofu la ñu waxee pourquoi ñu koy màggal pourquoi mu sant nu ko pourquoi ñu war caa ànd ak moom nee na mooy xisbatan ndax sàkku aw yiw def leen ko ngeen sàkkoo ko aw yiw xam nga aw yiw nag sëriñ Moussa Wasila du doy fa nu jëm aw yiw it anam gu ñu koy sàkkoo bare na lool sa jotaay bii nga tënk nii tey utal ko waxtu utal ko heure ut kenn séq kook moom ut ay tomb di ko waxtaane utoo ci ñaari dërëm utoo ci daraja loo ciy wut aw yiw keneen itam ma ngaa def leneen di ci wut aw yiw léegi nag façon boo mën def ni aw yiw nga caa wute boo ca boolewul mooy yàlla daa ci am yiw ndax daa bokk ci atey lislaam yi war def force ku lànk yaru lislaam dal sa kaw am ci atey lislaam yi araam nag bàyyi force ku bàyyiwul yaru sariya dal ci sa kaw am ci atey lislaam yi sopp ku def moo gën waaye ku bàyyi doo am benn bàkkaar waaye ku def am yiw am ci atey lislaam yi lu ñu sib nag bàyyi gaa gën waaye def ga du taxam bàkkaar waaye ak dagan nag def ga ak baga def ga du mayew yiw bàyyi ga itam du maye du jur ay bàkkaar waaye bu fekkee ne ak dagan kepp waaye lu dagan loola Sëriñ Fallu Silla boo ca lalee yéene jaamoo ko yàlla dana jóg ci marxala ibaaxa yéeg ba marxala mandub lu dagan am na yéene ju sell joo koy lale dootul doon lu dagan def ak bàyyee yam waaye léegi lu ñu sopp lay doon lu ñu sopp mooy lan boo defee am yiw waaye nag ka bàyyi maanaam ki deful lii du ci am nag bàkkaar looloy attey sopp lu ñu sopp loola nag mooy lépp loo xam ni daganoon na kon du ak mooy yàlla waaye du sax du lu ñu sib ba nga xam ni mën nga ni bàyyi gaa gën mais daa daganoon def ga ak baga ñooyam lu dagan loola nag boo ko laleeg yéene ju sell Sëriñ Fallu Silla da nga cay am aw yiw loolu nag mooy gàmmu ndax jàngal xuraan ndax salaatu ala nabi yu bare ndax dajale say njaboot say mbokki taalibi say dëkkandoo ngeen waxtaane yonent bi nga wut bis nga ni ci la yonent bi juddu woon kon màggal guddi gi naa dajale ñii ñu jàng alxuraan naa dajale nii ñu def salaatu ala nabi naa dajale ñii dégg nga ñu waxtaane waat jikko yonent bi waxtaane waat njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lii lépp kat yéene ji ko lal mooy màggal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu tax nga taamu ci bis bi lu tax nga woote ko nii lu tax
Cheikh Sidi Hadj Malick ni xisbatan sàkku aw yiw la sàkku aw yiw googu nag ku ne sañ na ko li feek la ngay sàkku aw yiw ak mooy yàlla newu ca mu daanele loola way wi ni iza lam yakun bu àndulu udulu akuk jàng naxwal xaraami jëm ci lu xaram da ngeen di sàkku yiw mooy lan dajaloo di jàngal Alxuraan da ngeen di sàkku yiw mooy lan dajaloo di julli ci yonent bi da ngeen di sàkku yiw mooy lan dajaloo di tagg yonent bi da ngeen di sàkku yiw mooy lan dajaloo gi dañ koy wutal dat fixé ko ca di ko ca def muy guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni tey mooy guddeem ga donte loolu du guddi gi dong dañ koy def julli ci yonent bi dañ caa dëkk jàngal Alxuraan dañ caa dëkk waxtaan ak yonent bi dañ caa dëkk tagg yonent bi dañ caa dëkk mais nag tey ñu am yéene bis bii ci la judd woon nañ ko ci def lu nu ci dugal xisbatan sàkkoo ko aw yiw léegi nag daje gi buñ ca raxul lu xaraam dañ ci am aw yiw lii la nu maam Cheikh Sidil Hadj Malick sant ci guddi gi Serigne Fallou Sylla. waa koy jërëjëf Serigne Malick Mbaye Balla ci leer yu am solo yi nga andi ci Cheikh Sidi Hadj Malick li taxoon mu woote gàmmo ak kañ la ak ñan la ko àndaloon nga dégg ci rek ni yàlla joxoon na ko ay taalibe yoo xamante ni ca démb tey soo ko ñëw lu muy def bu jógee ñoo koy ànd ak moom yëngu ci loolu sax waaye ñoom la daan nekkal ñoom la daan bokkal béréb yëngu ci loolu waaye dafa xamle niñ koy defee waaye wax ni itam def gi aw yu rekk lañ ci jublu nga leeral itam ni jëf yooyu fekk na naka jekk ca la ne waaye nag mu xam ni bis bi nga xam ni ci la yërmande yàlla wàcce ci kaw suuf bis booba moom tànn ko jaadu na bis booba lu waaye di def ci la gën a yey muy nafaraat jikkoy alayhi salaatu wassalaam ak jàng kook jàngale ko mu soñu ci ak njabootum gépp waaye xam ni dajale leen ba ñëw nga taxaw ci seen biir ni dama ni ñu di la déglu nga wax dana tax message bi gaaw a jàll dana taxit mu gën a jàll tax mu taamu woon fu njaboot nekk bu bis bi ñëwee ñu daje jéem a nafaraat jéem a xamluwaat jéem a taggaat jéem a kañaat jéem a bàkkaat yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëñ Malick am na solo yii nag bi mu ko defee ba noppi gàmmo lan la jural diine ci mboolem àdduna bi waaye particulièrement fii ci Sénégal waaye ci biir Sénégal yi sam xusuusiyan Tiwaawan gàmmo lan la jural diine ji lan la jural àdduna maanaam lan la jural diine ji ci biir àdduna lan la jural diine ji ci biir Sénégal lan la jural diine ji njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick. tabarakallahu alxaaji Fallou Sylla jaajëfalaat la baax baax jaajëfal mboolem ñuy topp waxtaan wi gàmm gi Cheikh Sidi Hadj Malick dekkal fii ci sunu boor yi lan la jural diine lan la jariñ diine bi sifatin amma waaye lan la jural diine bi sifatin xaasa lim jural diine bi sifatin amma bare na waaye mën nañ cee tudd soppuloo gu muy soppuloo waat umma al islaamiya seenub yonent sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallu xam nga ñi gëm gàmm ak ñii gàmm seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doo ko fekk ci ñi gëmul gàmm walla sax gëm nañ ko waaye dañu dul gàmm ndax ñay gàmm la ñuy def dafa bokk ci liy yokk cofeelu yonent bi ci sab xol sallallahu alayhi wa sallam mooy lan naa jóg déglu ji ku ma tàggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
naa jóg déglu ji ku may waxaat jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye naa jóg ànd ak samay mbokki jullit ñuy ànd di julleendoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba koo fa dajal ci sa mbokki jullit yooyu daa ko ëmbal cofeel goo xam ni fi ngeen daje ak li leen tax a jóg di lenn moo jur sa cofeel googa ak moom. ana kon cofeel gi nga xam ni ki leen tax a jóg moom nga ko war a ëmbal kon ci sab xol. bu ñu tasee di màggal guddi juddug yonent bi man Malick Mbaye ak Serigne Fallou Sylla sunu cofeel man ak yow yokkuwaat beesaat dëgëraat war noo xam xel ni sunu cofeel ci ki ñu boole ki ñu fi dajale dana yokkuwaat ci moom dana beesaat ci moom dana dëgëraat ci moom. kon soppaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu muy yokk ci xol ñu koy def fuñ ko mën a yokkee bari na waaye fii itam des ko fi yokkee waaye itam loola di li nga seen rek ci baatinan waaye li nga seen ci zahiran mooy réew mu la ko gën a mën a baril moom gàmmu réew mooma lay ëpp leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réew moomu lay ëpp barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye réew moom moo lay ëpp itam ak dal moo lay ëpp ak jàmmoo moo lay ëpp itam lépp loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na koo jariñ umma al islamiya réew mu la gën a fonk yonent bi gën laa fonk màggal yonent bi gën laa fonk xormaal yonent bi réew moomu moo lay ëpp njariñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma al islamiya. daa gis réew mu gën a naat Sénégal foofu gën koo yaatu foofu ëpp ko lu bare waaye la muy ñee Sénégal la ko def Sénégal mooy xorma ju ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal gu ñu koy màggal ba barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc fi te wàccul ca yooya réew donte booy xool da nga naan réew yeew a gën a féex ñoo gën a naat ci kaw waaye ci biir daan fi naw yooy bëti xol a koy gis daan fi naw yooy ruux a koy dund daañ fi naw yooy lu ñu xam lii nit ñii ku leen mën a yilifee nii état wala doole wala alal wala ay pexe du ko maye la koy maye mooy lii mayub yàlla kam koy may mooy ku màggalee nii waaye ko xormaalee nii soppeem bi di sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy bi sifatin amma wa bi sifatin xaasa lan la jariñ njabootu Sidil Hadj Malick gi ci réew mi la siyama gee ci ëttam bee mu féeru tey muy Tiwaawoon mooy ku ne boo sañoon sak njaboot la war sa diggante ak ñoom te mooy wax ak ñoom digal leen bu digle jotee tere leen bu tere jotee yee leen bu yee jotee orienté leen bu jotee nga waroon ko defal sak njaboot boo ko mënul nga wut ku ko man mu leen koy defal nga di ko fay. ab sëriñ war na di yee ak njabootam yeegoo xam ni bu leen yeeweewul noona bu ëllëgee mook njaboot ga daañu poñante mbëkkante wéqante ca kanamu yàlla. alxuraan la istabara alladina tubiu min alladina tabau wa ra'awu al'adab wa taqattaat bihim al-asbab wa qala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar. ñooñu ay sëriñ lañu woon ak i taalibe pour nga dégg maa ngi ci jublu rek ay njiit lañu woon ak ña leen toppoon. ndax lan ña leen toppoon dañ leen a toppoon rek toppam gumba waaye ña jiite woon itam xamuñ ni ay gumbaa leen topp ñu wommat leen xanaa bàyyi leen ñuy telli
bañ daje ci kanamu yàlla ku ne naan sa morom su ma xamoon ni fii nga ma indi duma la xam xuloo ba ni cobbaay yàlla ni mani fii moom da ngeen ko fi xuloo yéen ñëpp ànd leen dem sawara. Seydi Hajji Malick bind na ni ku ñett topp te yeewoo leen bu ëllëgee dañ la tardeel sa kanamu borom. wa taalimuhum fardun nga jàngal leen ba ñu yeewu sa farata la walaw bi ijaaratin donte am nga ngant mbaa nga tële ko wutal ko man mu koy defal ñi la topp nga di ko fay. wa illaa bu lii amul alaykal ismu bàkkaar bu rëy dana la dal yow ma liqaa yi keroog boo dajeek sa borom. mu xam ni comme am nañ ñu ko topp di ko déglu tem war wax ak ñoom yee leen te yaatu nanu yaatu goo xam ni mënul ku ne mu fekk la ba fa sa ruq wax ak yow mu wut bis boo xam ne ci at mi dana dajale ñëpp wax ak ñoom lool dana leen doy ba déwénaat la jamonoy indiwaat muy tolloog déwén mu waxaat ca lu leen doy bind ba déwénaat. loola gàmmu jural na ko njabootug Seydil Hadji Malick bi sifatin xaasa Serigne Fallou Sylla. jërëjëf Serigne ci leeral yu am solo yi xam naa ko dégg baat bi xam ne fii na sonn nag ngir jóge ci diggante conférence ak yëkkati tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Malick des na ñaari tomb ba ñett yu am solo muy dëkk ba di Tiwaawoon woote gañ ko fa woote am na lu mu ko jural lu rëy dëkk bee di Tiwaawoon bis ba nga xamante ni dañ fay daje aspect yi ci am aspect religieux am na fa aspect politique waaye yaatu na ndax bis la boo xamante ni kele bu politique see daje benn la ñuy doon société civile am ñu bis la boo xamante ni kenn du xam ne kenn ni nga ko waxee ñëpp ñoo bokk leen tax a jóg. kon tomb boobu des na tomb bi itam société Sénégal ci boppam société bi ci boppam donte junñu ko waaye gàmmu lim leen jariñ ndax yaakaar naa bu ëgsee itam jur gi moom macha allah danañu jar te gépp jur gu ñu lottal ci bisub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ko ñeewee yeneen jur yi danañ ko ñeewee transport bi dana dox ak yeneen kon loolu daañ ci wax. waaye itam Seydi Hadji Malick buñ ko tuddee tudd gàmmo ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi ak sunna kon ñaari tomb yi ba ñett dañuy jox bis ak heure soobee yàlla xam nga groupe bi fi ne moom daanaka buñ xëyee daanaka day widd ba keroog waxtu yi émission yi di jot léegi man moom fan yi maa ngi Tuuba néew ma ca makkat ma yow yaay xool mboolem bis bi li tàmbalee 10 heures ci suba daal ba keroog waxtu émission war a am boo ma nee heure sàngam wala ci bis sàngam moo xam suba gannaawaat suba bu mu ci mën a doon rek ñu àggale tomb yi ñu doon waxtaane ndax mënta ñàkk xam naa sa kàddu gu mujj ak di ñuy dig ca loola ñu bàyyi la nga dal incha allah di leen yërëm bu baax nag ci kàddu gi ndax ñun xam na lan mooy yëkkati tàgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñuy tudde jàng fi na moom bu doon ca samay jamono dama paan laay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. barakallahu Sëriñ Fàllu paan googu nag moo ñu gaar fii mu ne waaye càkkutéef googa dañ ci ànd lool ak yéen sawar ci lool itam pour seq koog yéen ñaan leen waxukaay gi jagaat rek incha allahu taala fii ba gàmm moom lu mel nii mooy yitte yi lu mel nii mooy programme bi incha allahu taala xam naa bu baat bi féexee feek suba incha allah muy talaata àllarba daal incha allahu taala bu fekkee baat bi delluwaat palaasam dañ fi dellusiwaat incha allahu taala ci même heure muy 22 heures incha allahu taala nañ jàpp kon àllarba 22 heures incha allahu taala fekk baat bi xaw noppalu tuuti ñu dikkaat ci tomb yooyu amoon nañu yéeney gàmmu
ki ko sos nitu bidaa la kooku nu mu defoon ak sunna nan la meloon ak sunna ba ñii naan du woon nitu sunna xanaa nitu bidaa la ndax ma fi sos bidaa bu toll nii la sunna jaraloon Seydil Hadji Malick est-ce que jaral na ko ñii loola bëggoon nañ ci ñëw ci lu yaatoo yaatu waaye itam bëggoon nañoo ñëw ci xalifaam yi nga xam ni bi mu làqoo moom sax Seydil Hadji Malick ñoo ko fi wuutu ñoom itam nu ñu doon taxawoo gàmm gi ba xattal aan ñu di ko taxawal at mu ne muy gën di rafet ñoom itam seen taxawaay yooyu bëggoon nañ ci ñëw waaye bëggoon nañ ñëw itam ci njaboot gi nga xam ni dégg na wooteb Seydil Hadji Malick bi jóg war a gàmm ji ban comportement la war a yóbbu waaye itam ban yéene ko war a tax a jóg waaye itam naka la ñuy gàmmoo ca na ko Seydil Hadji Malick jàngale ndax du dem rek loj jur gi xooyal ndox yu sedd yi sañse mbasin yi dégg nga daal di noral mat la yi dégg nga ñibbisiwaat déedéet dafa amoon lu taxoon Seydil Hadji Malick woote ko loola booy dem dalaa war a tax a jóg loola itam soññaat ci njaboot gi bokkoon na ci programme waxtaan wi waaye comme lépp xajul ci benn jotaay noteel tomb yooyu incha allah àllarba 22h daañ dellu siwaat la ca xaj ñu xajal ko ca ngeen baal ñu kàddu gi tey ni mu suufee ngeen jéggal nu itam waxtu wi nu jël ci yéen te solo si barewul za bayaanun linnaasi wa hudan wa maw'izatan lil muttaqina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu